sama mbokku sëriñ yi nga xam ne dañuy def xam-xamul lasaraan képp koo xam ne bëgg nga ñu dalal la wala ñu fekk ci la ci barab bi nga ne waxtaan ak yow si sa xam-xam ak sa métier bu ngay liggéey su ko defee danañ affiché numéro bi ci écran bi après da nga ñu cee woo su ko defee yow dañ def ak yow émission su ko defee danañ la fekk fu nga nekk ñu def ak yow émission wala fekkee da ngay déplacé wu tamit dañ la tegtal noo mën a def ba ñëw ci télé bi incha allah su ko defee ñu ngi nuyu waaye Saloum yëpp waaw seen mbokk la si Ahmad Tidiane Thiam bu mënee di nuyu waay bu mënee yëpp waaw su ko defee nag émission bi nag maa ngi ciy ñaan ñoom mbokk Saloum yëpp ñu jàpp si ndax mu gën a am doole su ko defee ñu dem bu mënee Farafeñe ba Yonga waaw ñoom aji faatu samay jigéen yëpp kon émission bi seen émission la yéen ñëpp pare leen waaw émission bi moom du yomb ndax day tàng jër incha allah képp kuy def xam-xamu lasaraan wala ngay def xam-xamu baatin wala ngay wan ne da ngay ñaan yàlla waane ñaan yàlla ngay yëngut soo ñu defee contacter danañ kii ak yow incha allah su ko defee kon émission bi dina commencé daw léegi nag da ngeen ñu xaar yéen ñëpp ci seen télé Semo TV incha allah émission baa ngi noonu képp koo xam ne nag wóoloo sa bopp ci xam-xamu lasaraan bu ñu contacter ndax émission bi du yomb waaw ndax lépp luy baatin bi ko waxee mooy lasaraan nag mooy képp koo xam ne wóolu nga sa bopp rek da nga war a toog télé nga wane sa bopp waaw man nag kenn dootuma présenté ndax kerek ba ñuy Sonko ak ñoom Sonko kerek wàll président waaw su ko defee ñoom Sonko kerek ak waay Pire kerek ba ñuy xëccoo nguur ñëwoon naa ci télé bi toog fi wax fi ne ñii ne am na sëriñ yu bëri ñii ne Amadou Ba mooy jël réew mi man nag ma ñëwoon ne Bassirou Diomaye Faye la yàlla def ci 5e président man nag nekk naa koo xam ne du ma wax lu dul dëñ ndax ci xam-xam laa koy teg duñ bàkku duñ tiituru waaw tooguñ palaasu yàlla waaye dañuy wax ne xam-xam dafa xam seet dafa xam ñëpp képp kuy seet kat xam nga ramdu sëriñ ñëpp xam nañ ko waaw ramdu mën nga see seet di ci seet ba xam fu Jibril alayhi salaam nekk ramdu mooy may loolu li saxaar tamit ñëpp xam nañ ko seetu allahu ñëpp xam nañ ko seetu la yastaxlifannahum ñëpp xam nañ ko kon nag su ko defee ñun bu ñuy wax ci seet la ñuy tënk waaye du ñu waxee seen bànneex ba kon émission baa ngi noonu ñu ngi koy di ko présenté ñëpp rawatina waaye Saloum dam ba Farafeñe sama nijaay Cheikh Tidiane Thiam ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel waaye bu mbale sama yaay Khady Thiam Baaw Thiam ak ñoom samay soxna ñoom ñëpp waaw su ko defee émission baa ngi noonu yéen ñëpp da ngeen ko xaar bu mu yomb waaye Yongo waaye Farafeñe Nioro waaye Kaolack waaw waaye Daaru Salaam sama sëriñ Mokhtar Ndaw ak ñoom Khalifa Ndaw ñoom sëñ Mountakha Ndaw su ko defee émission baa ngi noonu maa ngi ñaan kaa yëpp ñu dooleel ma sama booy yi nekk Kër Massar ñun ñëpp ñu ànd nekk fédération ñoom Ousmane ñoom Omar Daay ñoom Aliou émission baa ngi noonu seen émission la ñoom Ibrahima Thiam mu ngi noonu tamit émission bi nga jàpp ci bu baax waaw su ko defee suñu defee kii rek suñu pré partage bi su ko defee ñoom Baaw ñoom Lamine gaa yi yëpp ñu ngi leen di woo ci émission bi bu baax te bëgg nañ ko yëkkati daal mu dem ci kaw ci kattanu yàlla ci baatin ak ci saa ak ci lépp daal kon émission baa ngi noonu kon gaa yi nañ ko xaar danañ ko tàmbali ci kattanu yàlla seen télévision Semo TV na ko gaa yi xaar bu baax a baax su ko defee mu ngi noonu ñu ngi kon wa maa tawfiiqi illaa billaah jërëjëf